assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yow mi bëgg a yónnee sa participation ci waqf bii di ànd liggéeyal daara mën ngaa topp tegtal yii di bëgg a ñëw. soo duggee ci plateforme Wave demal paiement da nga gis ànd liggéeyal daara ci liste bi. soo ko gisut nga bind ci kaw baar bi ànd liggéeyal daara. soo ko gisee rek bës ko nga def montant bi nga bëgg a envoyé su ko defee ñoom dañ ciy daal di jot. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala amma baad mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla di leen ko dénk ñu xam ne lislaam dafa tegu ci ñaari cosaan ñaari reen yoo xam ne ñoo téye lislaam te mooy gëm yàlla ak jëf-jëf ju baax ñaar yooyu mooy yoonu aljanna waaye mooy yoonu mucc ci safara itam suñ boroom ne wa bashiri allazina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar bégalal ñi gëm yàlla tey jëf lu baax ne kat ñoom am nañ suñu borom dana leen faye àjjana yoo xam ne dex yaa ngay daw ca suufam suñu borom ne inna allazina amanu wa amilu salihat kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula xaalidina fiha laa yabguuna anha xiwala suñu borom ne ñi gëm yàlla ngëm yàlla gu wér ngëm yàlla gu wér nag buñ ko waxee mooy tawxiid di jëf-jëf ju baax jëf ju baax it mooy la suñu borom yoonal la mu digle defe ko na ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale te mu sell loola mooy al amalu saalix muy tudd jëf ju baax suñu borom ne ñi koy def day am nañ ajjana yoo xam ne mooy ajjanay firdaws mooy doon seen wàccuwaay te nag dañ fay sax dàkk te itam du leen sàppi bañ fay sàkkoo jóge ngëm yàlla ak jëf-jëf ju baax mooy sabab bi tax nit ki gindiku suñ boroom ne inna allazina amanu wa amilu salihat yahdihim rabbuhum bi imanihim ñi gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax suñ boroom dana leen gindi teg leen ci siraatal mustaqim ci sababu seen ngëm googu tajri min tahtihimul anhaar fi jannatin naim dex yooyu daw ca seen suuf ca àjjana ji nga xam ne lépp xéwal la ci ngëm yàlla ak jëf-jëf ju baax ci la suñu boroom tabaraka wa taala di defal jaam bi cofeel ak mbëggeel ci xoli nit ñu baax ñi ne ci asamaan muy malaayika yi ak ñu nekk ci kaw suuf muy bindeef yi yépp suñu boroom day tàbbal ci seenub xol bëgg kooku suñ boroom ne inna allazina amanu wa amilu salihat sa yaj'alu lahum rahmanu wudda ñi gëm yàlla tey def lu baax suñ boroom da leen di defal ak cofeel ak mbëggeel ci xoli bindeef yi ci ngëm yàlla ak jëf-jëf yu baax suñu boroom tabaraka wa taala daf ciy faral jaam bi ay ñaawteefam borom bi ne wallazina amanu wa amilu salihat lanukaffiranna anhum sayyi'atihim wala najziyannahum ahsana allazi kaanu ya'malun ñi gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax danaa leen faral seeni ñaawteef te danaa leen fay la gën a rafet te lañ doon jëf ci ngëm yàlla ak jëf-jëf ju baax ci la jaam bi di bokkee ci ñu baax ñi suñ boroom ne wallazina amanu wa amilu salihat lanudxilannahum fi salihin ñi gëm yàlla tey jëf-jëf yu baax danaa leen tàbbal ci biir ñu baax ñi ñu bokk ci mbooloo mu baax ci ngëm yàlla ak jëf ju baax ci la jaam bi di amee yool ak pay goo xam ne du dagg benn yoon inna allazina amanu wa amilu salihat lahum ajrun gayru mamnun am nañ pay goo xam ne du dagg fu ñu toll rek ña ngi cay jot ci ngëm yàlla ak jëf-jëf ju baax ci la suñu borom tabaraka wa taala di génnee jaam bi ci ay lëndëm
yóbbu ko ci ak leer, génne ko ci lëndëmu kéefër yóbbu ko ci leeru ngëm yàlla, génne ko ci lëndëmu bokkaale andi ko ci leeru tawxiid, génne ko ci lëndëmu réer andi ko ci leeru xam. suñ borom ne li yuxrija allazina amanu wa amilu salihat min azulumati ila nuur. suñ borom day génne ñi gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax, génne leen ci xeeti lëndëm yépp yóbbu leen ci leeru njub gi nga xam ne mooy leeru suñu borom tabaraka wa taala gi mu wàccel jaam ñi ngir ñu gindiku ci gëm yàlla ak jëf-jëf ju baax ci la jaam bi di bokke ci ngën ji mbindeef yi, ñi gën ci mbindeef yi. borom bi ne inna allazina amanu wa amilu salihat ulaika hum xayrul bariya. ñi gëm yàlla tey jëf lu baax ñooñu ñooy ñi gën ci mbindeef yi. ci gëm yàlla ak jëf-jëf lu baax ci la jaam bi di amee kóolute ci ne kenn du ko yokkal ay ñaawteefam ay bakkaaram, te sax suñu borom da ko koy jéggal. waaye kenn du ko wàññil ay tuyaabaam, waaye sax suñu borom da ko koy fulal. borom bi ne wa man yaamal min as-saalihaati wa huwa mu'min. koo xam ne mi ngi jëf yu baax te fekk mu gëm yàlla wéetal yàlla, falaa yaqaafu zulman, du ragal ak tooñ, mooy ñu yokk jiiñ ko lu mu defut, bindal ko bàkkaar yu mu defut, wala hadman, wala ñu wàññil ko ay yiwam yoo xam ne yu mu def la yóbbu àqam. kenn du wàññi àqam, waaye kenn du ko teg itam lu mu defut. hum fi saalihiin. ñi gëm yàlla tey jëf-jëf yu baax danaa leen tàbbal ci biir ñu baax ñi, ñu bokk ci mbooloo mu baax. ci ngëm yàlla ak jëf ju baax ci la jaam bi di amee yool ak pay goo xam ne du dagg benn yoon. inna allazina amanu wa amilu salihat lahum ajrun gayru mamnun. am nañ pay goo xam ne du dagg, fu ñu toll rek ña ngi cay jot. ci ngëm yàlla ak jëf-jëf ju baax ci la suñu borom tabaraka wa taala di génnee jaam bi ci ay lëndëm yóbbu ko ci ak leer, génne ko ci lëndëmu kéefër yóbbu ko ci leeru ngëm yàlla, génne ko ci lëndëmu bokkaale andi ko ci leeru tawxiid, génne ko ci lëndëmu réer andi ko ci leeru xam. suñ borom ne li yuxrija allazina amanu wa amilu salihat min azulumati ila nuur. suñ borom day génne ñi gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax, génne leen ci xeeti lëndëm yépp yóbbu leen ci leeru njub gi nga xam ne mooy leeru suñu borom tabaraka wa taala gi mu wàccel jaam ñi ngir ñu gindiku ci gëm yàlla ak jëf-jëf ju baax ci la jaam bi di bokke ci ngën ji mbindeef yi, ñi gën ci mbindeef yi. borom bi ne inna allazina amanu wa amilu salihat ulaika hum xayrul bariya. ñi gëm yàlla tey jëf lu baax ñooñu ñooy ñi gën ci mbindeef yi. ci gëm yàlla ak jëf-jëf lu baax ci la jaam bi di amee kóolute ci ne kenn du ko yokkal ay ñaawteefam ay bakkaaram, te sax suñu borom da ko koy jéggal. waaye kenn du ko wàññil ay tuyaabaam, waaye sax suñu borom da ko koy fulal. borom bi ne wa man yaamal min as-saalihaati wa huwa mu'min. koo xam ne mi ngi jëf yu baax te fekk mu gëm yàlla wéetal yàlla, falaa yaqaafu zulman, du ragal ak tooñ, mooy ñu yokk jiiñ ko lu mu defut, bindal ko bàkkaar yu mu defut, wala hadman, wala ñu wàññil ko ay yiwam yoo xam ne yu mu def la yóbbu àqam. kenn du wàññi àqam, waaye kenn du ko teg itam lu mu defut. ci ngëm yàlla ak jëf-jëf ju baax ci la jaam bi di wóoloo ne ay jëfam du sànku te ay jëfam itam du yàqu. borom bi ne fa man yaamal min as-saalihaati wa huwa mu'min. koo xam ne mi ngi jëf-jëf ju baax te fekk mu gëm yàlla, fala kufraana li sa'yi. kenn du xarab jëfam jooju, kenn du réere jëfam jooju. wa inna lahu kaatibuun, waaye sax dañ ko koy bindal bu demee ëllëg ñu fay ko. ci ngëm yàlla ak jëf-jëf ju baax ci la jaam bi di amee xol bu dal, ci lay amee itam bakkan bu dal, ci lay ñàkk a geestoo dara ci mbiri àdduna yoo xam ne mën naa jaxase xolam, yooyu duutu ko saf. suñu boroom da koy wërsëgal wërsëg wu teey ci loo xam ne sax du ko foog.
suñu borom ne man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun. koo xam ne mi ngi jëf lu baax moo xam góor la wala jigéen te fekk mu gëm yàlla danaa ko dundal fii ci àdduna dund bu teey, dund boo xam ne lu teey la koy dunde tal li ko fi andi muy jaamu yàlla, waaye danañu ko fay ëllëg la gën a rafet ca la nga xam ne moom la doon jëf. ci ngëm yàlla ak jëf-jëf ju baax ci la doomu aadama bi di mucce ci perte. suñ boroom ne wal asr innal insana la fi xusr, nee na nit daal ñépp ñi ngi ci ak perte. ñi ca génn mooy illa allazina amanu wa amilu salihat, ñi gëm yàlla tey def lu baax ñooñu rek ñoo perte. wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bi sabr, di dénkante dëgg dénkante muñ. ci ngëm yàlla ak jëf-jëf ju baax ci la jaam bi bokke ci ñi nga xam ne wuyu nañu suñu borom tabaraka wa taala, ndax borom bi nee na yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasul. yéen ñi gëm yàlla wuyu leen yàlla, wuyu leen ngir ab yonentam isa daakum lima yuhyikum. waaye nee na ñi koy wuyu nag mooy ñi gëm yàlla tey def lu baax. wa yastajibu allazina amanu wa amilu salihat wa yasiduhum min fadli wal kafiruna lahum azabun shadid. nee na ñooy wuyu woote bi yàlla. bi mu leen wooyee ci tawxiid danañ ko wuyu, bi mu leen wooyee ci jaamu yàlla bañ ko bokkaale ak dara danañ wuyu loola, bi mu leen wooyee ci ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ wuyu loola, bi mu leen wooyee ci bàyyi yu xaraam yi danañ wuyu loola te bàyyi ko. lépp lu leen suñu borom digal rek wala mu tere leen ko danañ topp ndigal la seen kem kattan bàyyi tere ga. loolu ñi gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax ñooñu la suñu borom di tawfiixal bañ mën a def lu mel noonu. mbokki jullit yi bu ñu seetee xéewal ak jagle yi nga xam ne yépp suñu borom jagleel na ko ñi gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax, kon kenn ku nekk da nga ngéejoo bokk ci ñoom. waaye nag suñu borom melal na leen ne nee na ñu néew lañ. lu néew nag ku ca bëgg a bokk da nga farlu lool, ndax nee na wa inna kathiran min al xulata, lu baree bari ci nit ñi boo jaxasoo ak ñoom di jëflante la yabghi baaduhum ala baad, da nga ca gis ñenn ñi di jéem a jalgati jéem a noggutu ña ca des bëgg leen a ëppale ca lañ séq. loola ñu ko dul def illa allazina amanu wa amilu salihat, lu muy ñu gëm yàlla tey def lu baax ñooy ñi nga xam ne lu ñu séq ak nit duñ ko ca lor, seen àq rek lañ cay jël waaye duñ jël àqi keneen. borom bi nag ne wa xalilum maahum, ñoom nag ñu néew a néew lañ. ñu néew nag ku ca bëgg a bokk da nga góorgóorlu bu baax a baax a baax. li waral ñu néew mooy mën nañoo woote wa ngëm yàlla, waaye ngëm yàlla day yomb lool bokkaale tàbbi ca, te bu ca bokkaale tàbbee rek ngëm yàlla ga firiku na. danañ jéem a def lu baax itam, waaye lu baax boo ko defee bokkaale tàbbi ca jëf ja sippiku na. borom bi nee na wa maa yuminu aksaruhum billah illa wa hum musrikun. nee na li ëpp ci nit ñi duñu gëm lu dul ne boole nañ ca nekk ay bokkaalekat. te bokkaale moom su xasee dugg rek bokkaale doo nga fay des, waaye ngëm nekkatu fa. nit ki mënta tudd mu'min di tudd mushrik, lenn lu ci ne turu boppam la. mu'min mooy ki gëm yàlla gu wér gu ànd ak tawxiid nga xam ne yàlla rek la gëm, kookoo tudd mu'min. waaye ki nga xam ne dugal na ca bokkaale kenn du ko wooyee mu'min mushrik, waaye mushrik rek lañ koy wooye. mushrik rek lay tudd, al mushrikoon rek la tudd. donte am na dara ci ngëm nee na, waaye ngëm nga lam ca dugal moo ko yàq. ñam yi ngay jëfandikoo rek léeg-léeg dara tàbbi ci rek nga tuur ñam ba yépp, te moo ne ñam ba lépp yàquwut, waaye la ca dugg rek yàq na lépp. ngëm yàlla itam noonu la mel, bu ci bokkaale duggee rek ngëm yàlla moom nekkatu fa. suñu borom tabaraka wa taala wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax yu naa la ni ma wax yoo woon ñi la fi jiitu woon ci ay yonent ne la in asrakta la yaxbatanna amaluk. soo bokkaalee sa jëf yépp dana sippiku, mboolem li nga jëfoon lu yàgg-yàgg yépp a yàqu. du jëfi léegi ji rek moo yàqu, waaye li weesu woon lépp dafay sippiku. te kookee bokkaale nag day daal di bokk ci ñu perte ñi, ndax ku say jëf yàqu ëllëg yowmal xiyaam amoo fa dara, la ngay fay am rek mooy ay sayyi'aat, ay ñaawteef rek nga fay am. mbokki jullit yi nañu jéem a wéeral sunu ngëm yàlla fu ñu toll di ko seetaat,
ndax kat suñu borom tabaraka wa taala lim nu dénk mooy bu ngeen di faatu na fekk seen ngëm yàlla wér na fekk seenu jullit wér wala tamutunna illa wa antum muslimun lu muy dénkaane bi ngalawaay bu leen faatu lu may fekk na ngeen nekk jullit dëgg bi ngeen di faatu moo tax ko nit ki fu mu toll nay seetaat pas-pasam nay wéral tawxiitam nay wéral jaamu gi muy jaamu suñu borom tabaraka wa taala ci bañ ko ci booleeg dara loolu nag la ciy dimbali nit ki mooy mu xam melokaani suñu borom tabaraka wa taala ndax ñiy bokkaale li leen ciy dugal léeg-léeg mooy dañuy jàpp ne lii ñu soxla moom yàlla du ko defal kenn naa wuti feneen fu ñu ko defee fu ñu ko amee ndax suñ gëmoon ne lépp yàlla moo koy def loolu doo soxla keneen di ko wuti ci leneen saa buy wuti keneen wala ngay seet keneen rek da ngay jàpp ne fi nga nekkoon li ngay yaakaar dafay amut waaye soo xamee melokaani suñu borom yi xam ne moom lépp la man inna allaha ala kulli shay'in qadir suñu borom tabaraka wa taala tëlewul dara moo tax ñuy wax xasbuna allahu wa ni'mal wakil loolu yàlla doy nanu te baax na nekk gi mu nekk ki nga xam ne moo nuy saytu ndax bokk na ci yërmandeem ak xéewalam jaam yi bàyyiwu leen ak kenn moo leen yoral boppam allahu xaaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil yàlla moo bind lépp waaye lépp it moo ko saytul boppam xam nga fii ci àdduna ñiy jiite am na ci cër yoo xam ne day am kuñ ko dénk ñu ne mbir sàngam diw lañ ko dénk moo tax ñu ay ministre rek di wut ay gouverneur rek di wut ñu leen di jàppale ci nguur gi waaye yàlla moom nee na laa yusriku fi xukmihi ahadan moom nguuram boolewu ci kenn yàlla nomewul kenn ñépp ay jaam lañ in kullu man fi samawati wal ard illa aati rahmani abda li ko waral moom dafa peeg lépp dafa xam lépp dara ump ko mën naa saytul boppam lépp wa huwa ala kulli shay'in wakil loolu soo ko xasee xam dootoo bokkaale ñaareel ba nga xam ne itam fa ngay yaakaar leneen foofa dara loola nekku fa foo yaakaar ne mën nga faa faje sa aaju fu dul ci suñu borom tabaraka wa taala loola perte la ndax loola dara nekku fa loolee ngay yaakaar wala kookee ngay yaakaar moom itam ma ngay yaakaar lu faj aajoom ak lu faj soxlaam mënu koo faj loolu su ko nit ki xasee am rek dana am tawxiid bu mat sëkk xelam duutu jóge ci suñu borom tabaraka wa taala alaysa allahu bi kaafin abda yàlla ne moom foo yaakaar ne mën nga faa faje sa aaju fu dul ci suñu borom tabaraka wa taala loola perte la ndax loola dara nekku fa loolee ngay yaakaar wala kookee ngay yaakaar moom itam ma ngay yaakaar lu faj aajoom ak lu faj soxlaam mënu koo faj loolu su ko nit ki xasee am rek dana am tawxiid bu mat sëkk xelam duutu jóge ci suñu borom tabaraka wa taala alaysa allahu bi kaafin abda yàlla ne moo ndax yàlla dafa doyul ab jaam ba muy làmbutu leneen ak di seeti leneen nañu wéral suñuy jëf ci sellal gannaaw bu ñu gëstoo ba mu dëppoo ak sunna te mooy ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale bala ngaa jëf jënd jëf na nga gëstu wala nga laaj ba xam ne nii lañ ko war a defee boo koy def itam nga def ko rek ngir yàlla mu sell loola mooy tax jëf ji ñoŋ borom bi nee na kat wa maa umiru illa li yaabudullah loolu mooy tawxiid digaluñu leen lu may ngeen jaamu yàlla muxlisiina lahu diin ngeen sellalal ko diina ja mooy jëf yi sell suñu borom rekk tax nga di ko def kon gëm yàlla goo xam ne bokkaalewu yàlla dara mu ànd ak tawxiid di jaamoo yàlla ci nim la ko digale wattandi ko biddaa ndax biddaa day yàq jëf ni bokkaale di yàqe pas-pas ñaar yooyu moo tax mu teg ci ne xunafaa sori lool bokkaale wa yuqimu salaa wa yutu zaka wa zalika diinul qayima di taxawal julli di joxe azaka loolu mooy diine ju jub diine ji nga xam ne mooy jariñ ëllëg borom fa suñu borom tabaraka wa taala wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yow mi bëgg a yónnee sa participation ci waqf bii di ànd liggéeyal daara mën ngaa topp tegtal yii di bëgg a ñëw soo duggee ci plateforme Wave demal paiement da nga gis ànd liggéeyal daara ci liste bi soo ko gisut nga bind ci kaw baar bi ànd liggéeyal daara soo ko gisee rek bës ko nga def montant bi nga bëgg a envoyé su ko defee ñoom dañ ciy daal di jot wassalaamu aleykum wa rahmatullah